ليرد من ظلمني فلا وللتقمت منه يا مولانا من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi leen nuyoo siyaare leen mu mel ni comme niñ leen koy waxee ci suba ba léegi rek ñu ngi fii ci Xelkom ci liggéey boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Salih woote na ko fii ci Touba Xelkom. Tey nag ñu ñëw ci liggéey bi le 13 vendredi 2024 incha allah ñu ñëw taxaw ak ay mbokki taalibe fas yéene ne la laaj seen yëg-yëg ci liggéey bi waaye fas yéene laaj fan lañ jógee ko pour ñëw ci liggéey bi waaye tamit nan lañ dundee ndigal li ak li ci aju. Bu ko defee ñi ngi taxaw ak jëwriñ rek ñuy fàttali tur bi rek Mame Pane Mbaye bu ko defee moom tamit mu wax ci waaturu waa Jogo yëpp incha allah taala ñu ngi lay nuyu bu baax siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri di leen ziara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax ci kàddu jëwriñ Modou Jëmb Fall di président daayira sopp Serigne Saliou bu Tund Jogo ak waa Tund Jogo gépp nag di wax ci seenu tur ci sant goo xamante ni sant nañ ko yàlla julli ko ci yonente bi sant ko suñu waajur ak ki nga xamante ni moo waral bis bi muy Serigne Saliou ak takk ndeeram yi mu fi bàyyi di Serigne Cheikhoum Serigne Saliou mu mel ni am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax ndax ba muy door tuuti wan nañ lool ci ñëw gi nga xamante ni dañ fiy ñëw waaye fi mu toll yokk goo xamante ni dem na ba kawe suñ jot lépp nag baaxu yàlla la ak Serigne Saliou mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey jaamu yàlla la ndax jaamu yàlla fi mu toll ci jaami yàlla yi waaye am nañ ci yaakaar ci liggéeyal gaa yu baax yi seenu jaamu yàlla dañ koy toftal ci liggéey boobu muy ci liggéey Xelkom yi sëriñ bi nag wax dëgg yàlla desee la tund dara ndax dafa waxan ni yéen waa Tund Jogo lépp lu génneeti kër Serigne Saliou di ngeen ci jot seen wàll boobaak léegi itam leen luy génne kër Serigne Saliou rek luñ jotu suñu wàll amut ndax ñu ngi ñuy soññ ci ngóom mi dinu soññ ci mbàcc mi njëri mi dinu soññ ci saabuy Xelkom yi waaye dinu soññee tam ci cere ji ca yooyu yëpp nag mooy liggéey bi nga xamante ni moo génn ci kër Serigne Saliou ndax sëñ Cheikh kat moo nu wax ni Serigne Saliou daana wax ni li ma yëg bokkut ak li ma yëg yëmut ak li ma yëgut waaye man sëñ Cheikh mi li ma yëg yëmut ak li ma yëgut fii ci Daaru Xuddoos la ñu ko waxee daan ni lu ngeen nekkate lu neex yàlla rek man sëñ Cheikh maa ngi ci ànd ak yéen seen daayira boobu bokk ci moo gën bañ cee bokk boobaak léegi ne wax dëgg yàlla lam ci waxan lépp daayira bi at mu ne day gën a yokk ñu ànd ko ak waa Mbora marché muy daayira marché bu Mbora bi njiit la di soxna Aram Ñang ak suñu Baye Moussa Mbaye ñu ànd ak ñoom liggéey bi ndax moom la ñu Baye Abdou Góora Mbaye la ñu sëñ Cheikh booleel Baye Abdou boolenu ak suñu bàjjen Aram Ñang ñu ànd liggéey bi at mu ne di ko liggéey nin yaakaare ni noonu la waree ak nin yaakaar ni sëñ bi bëggee na ko noonu xanaa di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ taxawal ñu yor micro yi suñ borom yokk leen yokk seeni wërsëg yokk jëmtukaay yi ndax lii ngeen def nii fooguñu ko woon ñun tey ci Xelkom ji ndax c'est la première fois mu am ci Xelkom ji kon ak yokkute mënta weesu loolu ndax suñu waajur day wax ni ak yokkute mi ngi commencé ci xëy xam ku baax koo xamuloon loolu ak yokkute la ndax ak yokkute nekkul ci dooley poos rek waaye dund ren ba déwén jëndoo ordonnance yokkute la waaye xëy rek xam ku baax koo xamuloon yokkute la kon yéen ñi xam gi ñu leen xam ak ñëw gi ngeen ñëw ci ñun ak yokkute la waaye ñu ngi leen di ñaanal suñ borom ci barke Serigne Saliou lii yàlla na ko lii nga def ni yàlla na ko suñ borom ful yàlla na ni suñ borom def ngeen nekk ay milliardaire ba li ngeen ci bëgg a liggéeyal yàlla ci barke Serigne Touba yàlla defal leen ci lu kawe seen njort wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf mbokk yi ndeysaan bu ngeen déggee kàddu gi ni mu ko waxee rek da ngeen xam ne li muy wax lu mu dund la waaye tamit lu mu yëg la macha allah taala xam naa incha allah suñu dernier laaj bi ñu koy laajee rek mooy naka la ñuy waajee Xelkom gi ba buñ ñëwee maanaam man koo jekku ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko ni noonu wala nu ko raw ba buñ delluwaatee maanaam pas-pas ak yéene la ñuy amaat di ñaanat yàlla Xelkom gi ñëwaat ba mu fekkaa leen ñu wér tal ko saa su ne buñ déggee ndigal lan ngeen yëg. waaw li ñuy wax de buñ déggee ndigal li suñu kilifa gu baax gi daa wax rek sëñ Mourou Minta boo ko sëñ Saliou Moussa na jox ndigal day neexal ki nga xamante ni moo ko jot ndigal loolu ba tax na murid yi ak taalibe yi ak Baay Faal yi heure bu Xelkom jeexee ñu ni sëñ bi yiwee na liggéey ba àgg na ci ngay dégg murid yi nii nañ waaj gu déwén commencé nañoo waajal déwén kon ku amul fierté ci loolu doo def noonu boo diggante ni gisoo ci ak yokkute boo ñëwee doo dellu siwaat wala di nga am ak sooxe
ndax Xelcom li nga xamante ni moom lañ koy waajalee njumtukaay yi kenn ku ne xam na bàcc ak jëri ak njumtukaay yi nga xamante ni moom la àndal ndax tey jii fi may waxee yow rek ci yeesalu jumtukaay yi Xelcom gone yi gis nañ fi ay njumtukaay yoo xamante ni dañ ko daal di photo téye ngir ñoom buñ demee kër ga ci kàttanu yàlla daal di koy waajal jëmee déwén kon yàlla nañ fekkee déwén kon yëg-yëg boobu ci boobu moom lañ am ci liggéeyal yàlla bi nga xamante ni jaarale nañ ko ci gaa yu baax yi rawatina sëñ Cheikh Mbackeem sëñ Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca wér barke Seydina Mohamed waaw. jërëjëf laaj bi ñu lay laaj rek bu mujj bi mooy naka ngeen àndee yéen waa Diogo di liggéeyal Serigne Saliou naka ngeen àndee ànd gi jafe na wala lu yomb la. waaw ànd gi jafe na yomb na ndax tund Diogo ay taalibe dafa dëkk yoo xamante ni ndigal rek la ñuy diglu ca bu ñu xasee dégg ndigal googu lépp loo xamante ni laaj nga ko ci doomu aadama wala bala nga koy laaj day sawar ci jox la ko ndax kenn ku ne xam na ni ci tooli Xelcom yi léegi nit ñëweetu fi rek ak loxoy kese dooley poos da ciy am solo tund wa nag am nañ yéene joo xamante ni da ngay dégg sax kenn ku naa cey bu ma yàlla mayan ba ma jël lépp li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ca Xelcom defal leen ko defal leen yéen ñëpp kon lu ñu mel noonu boo leen amee ci aw tund ànd ak ñoom day yomb dina jafe gaawaye dina yomb ndax ñoom buñ la xasee jox seen alal rek luñ tootuñu xoolatuñu xamuñu la ñuy wax daal mooy nan yàkkamtee agsi ci jàmm liggéey ci jàmm dañuy wax ni la buñ añul sax ñoom liggéey bi ñuy liggéeyal yàlla fii rek ci barkeb sëñ Saliou doy na leen ndax fas yi fi fas di ko gis comme ni ko sëñ Cheikh waxee moo tax at mu ne buñ demee andi kaneen at muñ demee ni man de li ma ñaanal Xelcom gis wax dëgg yàlla teg naa ci saa bët ka dégg loola ca ñëwuloon day daal di waaj ànd ak ñoom ñëw moo tax daayira bi bés bu ne day gën a yokk ndax oto yu ndaw lañ jëkkee woon di ñëw ñu dem ba mujj ñu indi benn kaar ñu dem ba yàgg ñu indi ñaar fi mu toll ñoo ngi seede la fi mu toll ñoo ngi indi loo xamante ni ëpp na juróomi kaar waaw kon loolu ak yokkute ak bëgg-bëgg mënta weesu loolu waaw. ok jërë ngeen jëf mbokk yi mu mel ni dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne kàddu yu am solo la macha allah mu wax ko ci turu waa Diogo yëpp waaye turu mboolem waa daayira bi Serigne Saliou bi nekk foofa ca Diogo macha allah am na solo lool xam naa kon ñi nekk biir Diogo nga xam ne dugguñ ci daayira bi suñ ko déggee soññee lay nekk ci ñoom ñu gën a takku ñi nga xam ne ñu ngi ci daayira bi tamit waaye yàlla dogal na taxut ñu xaw a kii yëngu ba mel ni man incha allah buñ déggee kàddu gi ñoom kon dañ leen gën a yëngu te xam ne fii kat liggéey la ñàkk jëriñu rek la moo fi nekk Serigne Saliou ñoo bëgg a dimbali rek moo tax mu ñu woo ci Xelcom gi waaye comme ni koy faral di ñu bëri di faral di waxee rek mooy koo xam ne moo jiwoon moo raado woon moo xotti woon moo defoon nangam ba déqi jon mu déqi naaf waroon buñ la waxee mën na koo bàcc bes ko doo ko weddi kon yaakaar naa ni loolu bëgg ñoo dimbali bëgg ñoo defal tawfeex rek moo tax lii yëpp am auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci seen site bi di Fidiatoun TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax comme ni ñu leen koy defalee rek ba tey ñu ngi ci biir tool yi ma feggoog kenn ci samay jëwrin fàttali ma tur bi Alaaji Sey Baye Fall jëwrin Alaaji Sey Baye Fall ñu ngi lay nuyu di la laaj lan moo waraloon sa teewaay tey fii ci Xelcom di santaat Serigne Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér waaye di ñaanal sunu sang bi Sëñ Saliou yàlla yokk koy leer sunu ñëw ci Xelcom mooy ndigal li nga xam ne Sëñ Saliou da ko fee bàyyi te ñun Baye Fall yi ci ndigal rek la ñuy tënku ci ndigal la ñuy saxit li nañ caabi la bu ëppee du ubbi mais bu yéesee du ubbi li waral sunu ñëw ci Xelcom fii nag mooy liggéey Serigne Saliou barke Borom Touba nekki Baye Fall yoo xam ne si nag ñu ngi bokk ci daayatu Muxaddamatul Xidma Touba Louga suñu jëwriñ nekk Xaadim Taysir te ñëpp gën koo xam ci liggéey bi nga xam ne fépp fu ñuy dem rek moom lañ fay demal waaye nag ñu ngi jokk ci benn daayira bi naan Touba Guy Mbët nekk ci région de Louga suñu jëwriñ nekk foon di nekk Alaaji Modou Ndiaye te li ñuy dem ci seen ndigal la ñuy demee ñu ànd ak ci liggéey bi ñoo xam ne suñuy najaay la ñu départ depuis suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi li waral loolu nag mooy liggéey Sëñ Tuubaa bii dañ ne fépp lu ci waay feeñ rek doo ci nëbb bu mukk te rawatina Xelcom ji Sëñ Saliou mi nga xam ne leeram dafee nekk ngeen mu ne kastam ñi koy dégg mu ne maanaam yitte doomu aadama yi ci ne moo tax mu ci yëngu ba léegi mais kon boobu ba léegi moom mën naa bee yëngu ci dara kon ne loolu ab soñña la ndax sang bi toll na foo xam ne si moom jeexalul dara ñàkkul dara waaye bu tollee ci ne xéwlu doomu aadama yi nekk ci tool yi moo tax ma ci yëngu ba léegi rek ñun war nañoo takkaat suñuy laxasaay te liggéey fu ñu ko fekk rek
li sëñ Mountakha Mbacké wax buurta laal suus day jëm ci kaw ba faaw ci ndigal loolu tënk ba tax ñi ñëw ci Xelcom guddi ak bëccëg te liggéey sëñ Tuubaa bi moo fi def ci liggéey nag barke Sëriñ Fall liggéey sëñ Tuubaa bi moo def ci liggéey léegi lu liggéey sëñ Tuubaa rek loolu yitteelul barke borom Tuubaa Xelcom lañ ñu ngi fii nekk ci liggéey bi ci mbàcc mi nekk ci jëri bi waaye ñu ngi nekk ci xéwlu waa Ndaween ñi waa Mbàkke yi fas yéene koo defar jox leen ndax Baye Fall moom dabe ndab la nga ko xamee lu ci ëpp solo kon ci loolu la ñuy yëngu di jaajëfal ñu ñëw Xelcom ñëpp nag rawatina yéen ak seen télé bii nga xam ne da ngeen liggéey sëñ Saliou te yàlla rek tax bi ma leen séenee damaa bég barke Sëriñ Fall bi ma leen séenee rek li ma doon def sax daanaka xaw na ma dagg ko ndax man damaa bëgg Baye Fall bëgg murit waaye bëgg ki liggéey sëñ Tuubaa ndax danoo xam lu mu defal barke Sëriñ Fall ndax dafa metti woon mu taxaw comme bi mu neexee ñu ñëw féete ay gi rek wóor na dara lu nu am rek danaan ndokk ci liggéey bi kon ñi santaat sëñ Tuubaa bu baax di ñaanal sunu sëriñ sëñ Modou Moustapha mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke Sëriñ Fall loolu rek moo warul ñëw Xelcom bi waaye ñu ngi ci liggéey bi jàpp nañ daal incha allah bu ñu fee jógee ni ko sëñ bi santaane lañ koy def soob yàlla barke borom Tuubaa waaw jërëjëf mu mel ni ñu ngi leen fekk tey ngeen di séddale xéewal ci waxtu suba bi dafa mel ni yéen la ñu farale wàllum séddale xéewal yi ndekki yeeg yooyu noonu pour que ngeen ñëw ci tool yi wala yéen a am seen initiative bopp rek di ko def waaw lii nag moom sunu yëfi bopp la ndax buñ dee xool daloo lépp nga fa mais ñun ñoo jóge ci yoon bi rek ànd ak sunu najaay ku naan Mor Talla Loum sëñ Abdoulaat Loum ak ñoom Modou Loum ñu ñëpp ànd ak Baye Fall yi nañ jaar ci puuru mburu bi yóbbaale xéwal ndax jaamu yàlla yi ndax xam naa fan koy yóbboo daan ko soxla fan yu toll daan ñëw daan ko soxla loolu lañ ci jublu waaye ba tey amagul ndigal loo xam ne dañ leen yóbbu leen ndékkili foofu defoon na ko foofu mais xéwal gépp moom mi ngi ci daal bi moom macha allah wallaay loolu moo tax ñu indi ko fii waaye bi ñu ko indee sang bu teen daane defar leen ko léegi ngeen joxe ko ndax ñi ngi ànd ak suñu sëriñ mi ngi ne toog ci jal bi bi ñëwee def ne amul xaar defar leen ko rek ngeen joxe waaw moo la waree no sax ñoo ne ko bu ko defar nii yow bu ko yóbbuwaat ko nii bi ngeen agsi la soxna yaa gisoo daw agsi ma jox leen benn saako bi ndax ab muri moom day xeer benn lañ doon ñaan waaye saako laa lañ jox ndax man foofu laa toll te buñ taxawoon ñees mën na béy ndékk ñee taxa doo nee mën noo béy ndékk ndax man foofu laa toll ndax man moo toll xase toll ci liggéey bi daa am nu may mel barke Sëriñ Fall loolu la rek mais ñi ngi santaat bu baax nag di ñaanit mu gën a yokk gën a xéewale barke borom Tuubaa di ñaanal suñu kilifa gi ni àndal muy Mor Talla Loum yàlla gën ko defee tawfeex taysir ndax kilifa gu mat kilifa la ndax bi ñu xëyee bi ñu dem ba léegi mi ngi soññi aca taal leen at yi ñu dem ci liggéey taal leen at yi ñu dem ci liggéey bi waaw jarwaatam nekk ni nekk Modou Bara Samar ñoom ñëpp nekk ci liggéey bi loolu rek foofu lañ toll ci liggéey bi ndigal la lañ ci wéyee nag barke Sëriñ Fall ndigal rek waaw jërëjëf sëy Baye Fall Touba Guy Mbët Baye Fall Touba Guy Mbët moom la ñu doon seqal waxtaan léegi mu nekk macha allah ku jàmbaare lool ci liggéeyu Serigne Saliou bi di ko ñaanal jëf ju ñu nangu di ko ñaanal mbokku taalibe yëpp di ko ñaanal jaam ñëpp di leen wax wéy leen di topp seen site bi di Fidiatou TV lépp lu xew ci Xelcom fas yéene lañ leen ko dëgtal lépp luñ ci man incha allah liñ ci tële ñu bàyyi ak yàlla mi tëlewul dara jërëjëf ñu ngi lay jaajëf